mbokk yi sëriñ baa ngi noonu bisu sëriñ Touba bi tabarkalla mu fas yéene dem seeti ki nga xamante ni mooy waajuram sëriñ tey ñu xëy ji rek nga xëy fas yéene dem ziyaari góor gi tabarakallahu jàngal la alquran ba pare nga xëy tey war koo seeti tey lan nga yëg ci suba gi. waaw xanaa xol bu feex rek. xol bu sedd rek. ndax li ñu doon ñaan suñu borom lépp may dal ko. allahu akbar. baaxul suñu Tuubaa ak dimbali. baaxul waajur yi ak suñu taxawaay. ndax baax bee tax ma mel ni ma mel. taxawaay bee tax ma xam ni ma xam. wallaahi. man nag sama xol sedd na amul benn bis. ci àdduna bu gën a rëy bii ñu bëgg rek. wallaahi. ñu bàyyi ko di dalal suñu tànk. dem ci suñu waajur ziyaare bi. yeesal suñu juree yeesal suñu jëbbal. est-ce que ñu ñaanal la ñuy feddal lax say bi jëmale ko. est-ce que loolu la ñaan yàlla ñaan yomb di ñaan si jërëjëf. yàlla na yàlla barke. amiin yàlla jërë ngeen jëf mbokk yi kon incha allah ñu ànd ñun ñëpp dem seeti ki nga xamante ni mooy sëriñ bi buñ demee ba foofu def yeneen commentaire incha allah. mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Serigne Mbacke Ndiaye ngi noonu taalibi Serigne Mbacke Medina bi taalibi Serigne Bamba fas yéene xëy ci jour màggalu borom Touba gi wuy juróom bu tedd wa ziyaare ji ko jox kàddu yi ñu koy jox ànd ak taalibi Serigne Touba yi ànd ak taalibi yi dem ziyaare ji bàyyi mu tedd ba mbokk yi gis ngeen ko Serigne Mbacke Ndiaye ngi noonu wallaay nit ku baax nga àddina dañ laa war a xam barke yonent bi koo xamante ni fu mu fekk nit ku jaaxle nga saafara ko foo fekk nit ku feebar nga faj ko Ndiaye ñëpp la war a xam yàlla na yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi mbokk yi ngeen ànd ak ñun ñu ànd ak cortège bi dem ziyaare ji suñu waajur wu tedd wa tabarkalla ngeen xaar nu nag bu ngoonee ndekk yi daf maa raw man alxaaji Mbégi Jóob waaye añi di ngeen xam ne Serigne Mbacke Ndiaye daal moo fi ne yàlla na yàlla guddal sa fan ci barke Serigne Bamba Serigne Mbacke Ndiaye ngi noonu mbokk yi sëriñ baa ngi noonu tabarkalla ndam mbokk mu tedd mi nga xamante ni ma nga dëkk ci kër alaaji rawaan ngom bu paal xam nga lii mag ñi seqoon diggante Sidil Hadj Malick ak Serigne Touba diggante góor gi alxaaji rawaan ak Serigne Bamba mbokk yi lii rafet na ñu fas yéenee génne fii ci Serigne Mbacke Ndiaye gi nga xamante ni moom la sanc bees ci dëkkub Serigne Touba bi fas yéenee dem fan fële ci sunu waajur wu tedd wa ziyaari ji ko nga xamante ni moo ñu jàngal alquran moo ñu yar Serigne Mbacke Ndiaye wax na ne nu mu mel bàyyi ma tax moo tax tey day xëy dem sàkku ji ñaan ziyaare ji ànd bi rafet na yàlla na ko yàlla def ay ati at ci barke yonent mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu danoo bernde ba desalay nag loolu la Serigne Mbacke Ndiaye def walaay barke yonent bi xar ak bëy ak nag bu nu mënoon a wax dinañ wax Serigne Mbacke Ndiaye bàyyi nu walaay ni nga leen def ci gàmmuk Serigne Touba gi jàng nga xasida bi ba mokkal ko walaay lazim xasida bi Serigne Bamba waxoon ni na ngeen ma reyal gileem ba ci ginaar yow Serigne Mbacke mbokkal nga xasida boobu ndax na ko Serigne Bamba waxoon noonu nga ko defee yàlla na yàlla guddal sa fan ku ne amin yàlla nga ci bokk ci barke yonent bi wax leen ko ca kaw waay ku bëgg Serigne Mbacke gudd fan neel yàlla na gudd fan ci barke yonent bi ah Serigne baa ngi noonu Serigne baa ngi noonu Serigne baa ngi noonu tey waa ji de taalibi Serigne Touba yaa ngi nii taalibi Serigne Mbacke Ndiaye yaa ngi nii dem ba léegi noppalu wunu bu dégg bëccëg suba ngoon ci dëkkub Serigne Touba bi ah bilaay walaay lu ni fànk kenn du ko jeex Serigne baa ngi noonu Serigne baa ngi noonu Serigne bi yàlla nga gudd fan ci barke yonent ay ci Serigne bismillah cum bilaal xaaj raw xaan nga kontaan na ci yow de ngeen normal Serigne Mbacke Ndiaye ngi noonu mbokk yi jëm si ca waayam bu tedd ba waaw maam Thierno Ndiaye borom Touba Dior mbokk yi mu ngi noonu jàngal sunu Serigne bi Serigne Mbacke Ndiaye muy baayam nag mu war a dem ziyaare ci ko mbokk yi gis ngeen cortège baa ngi noonu lépp ngir
jërëjëf Serigne Mbacke Ndiaye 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 Baye Fall Serigne Mbacke Ndiaye jërëjëf xale yu jigéen yu seen yi nag ñoo nekk ci wàññi ñu topp baax na de bàyyi la ñu ñëw rek baax na de jox lekk bu ko ñu Serigne Mbacke Ndiaye ngi nii taalibe Serigne Mbacke mi di taalibe Serigne Touba teraanga yi kenn yi nga defal baayam ba kenn ba fii ci Serigne Touba bi def ko fekk ko yóbbu mbokk yi ñu fa kenn jàll may ma jàll soy teel gi yow waay teel gi nga ne kenn ko teel na ñëpp toog na ñëpp toog sëriñ bi nee na ñëpp yegg suuf ak jëf ngeen jëf ñu nangu la jëf ñu sant la jëf ñu gërëm defee si góor yi yal na yàlla yeggale yéene yi te wéral yaram wi te matal pas-pas te yokk ko ci ba li ngeen bëgg a tumb ngeen di ko yeggal képp ku fi tàmbalee képp ku fi teew tàmbalee ci sëriñ bi nga xam ne moo war a lépp ba kat yi mujj ñëpp dafa seet sëriñ bi su ma doon wax wax waaye ñu bëgg a wax xajul ci rajo bi xajul ci fii
moo tax boo di taalibe yi ak njaboot ko dañu sànni ay kàddu kenn ku ne na wax la nga xam ne moo ci xalaatam kenn ku ne la jox la ci yéene ku ne la jox la ci xam dëgg la nag jamono xam na jamono wóotewu ñu def waaye lépp bis bu nekk am na mu taxawee bis bi moo taxawee dañ koy jàppee ñi xam ni bis bi moo taxawee waaye li wér wóor mooy jëf yi gis nañ ko rafetlu nañ ko yëg nañ ko lii tey doomu aadama yëpp doomu la am nga ne loo yëg doomu aadama yëpp yëg dara dëgg doomu aadama yëg rek laa te it yëg nañ ko seere nañ ko yëg na ni parce que pas bi am ak way bi am ful dañu ne ba tax na ku ne xam ne dëkk bi xat jamono ci tàng jamono xat jamono yegg na koo xam ne kenn ku ne sa bopp doy na la kon lu la ay sédd ci jamono baabu si ko ci yittee baabu si ci temps war ngaa xam lu ko jar surtout bis bu mel ni kenn ku ne fa nga ne mbooloo maa ngi la wër kon sëriñ su àndee ak mbooloo di seereel bàyyam ñun ñii di ay kilifa dañu koy sant xam ñu gaaw yoon di ko ñaanal di ko dénk mu gën a góorgóorlu di ko ñaan yàlla bu suba seytaan yàlla bu suba bankaan yàlla bu suba am toog dañu koy ñaanal mu dox ndax bu doxee wër ñun lay doxal kon loolu ñaan yoon wi yaatu te bañ a am sax si yaatu am sax wër wër ñoo ko def bu ko defee lu bëgg rek lépp ñu sotti asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbooloo mi ànd ak sëñ Mbacke ñëw fii maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di jaajëfal sëñ Mbacke Ndiaye mbooloo mi nga ànd ak bu ñu doon nax te bu leen nax mbooloo mi nga ànd ak bu ñu doon nax te bu leen nax mbooloo mi nga ànd ak bu ñu doon nax te bu leen la nax te dégg nga yoon bi naa saa dama tax liggéey ak jàmm yàlla rek ba siyaare tax nañ ci bu ñu ko defee dinañ ko rëcc tey dinañ ko rëcc la yooyu kàddu rek laa noonu ma tànn ko dañuy mën a wax na ba noppi waaye loolu dama ko jërë ngeen jëf mbokk yi gis ko mu ngi noonu Serigne Mbacke Ndiaye taalibe Serigne Mbacke Medina bi taalibe Serigne Bamba bi mbokk yi gis ngeen ko bi mu jugee këram tabarakallahu ci suba màggal gi ànd ak taalibe yëpp togg li nga xamante ni mooy berndeel yi fas yéene dem nag ziyaar yi way juróom wu tedd yi nga xam moo ko jàngal alquran moo ko defal lépp Ndiaye mu ngi noonu di suñ maam Thierno Ndiaye tabarkalla di taalibe Serigne Bamba bu mag boo xam lu ne am na ko ci suñu maam Serigne Touba mbokk yi mu ngi noonu gis ngeen Serigne bi noonu mu sëggee tabarkalla gis ngeen ko mu ngi noonu Baye Fall baa ngi noonu mbokk yi di Baye Fallu Serigne Thierno Ndiaye yàlla na yàlla yàggal ko fi ci barke yonent bi Serigne Mbacke Ndiaye daal yàlla nga am téeméer ak ñaar fukk ak ku ne amin jërë ngeen jëf